لنا بما ليس يهمد رسول كريم بين لنا زار Cheikh Ibra defaloon la bokk maanaam loolu moom du woon dara ci moom maanaam tey jii maanaam ku të am doom ku ne xam ne da ngay daje nit ci réew mi sax mu ne la sama ndey nee na ma gannaaw yàlla yonent bi bàyyi Cheikh a tax ma gën a jamono waaw diw nangam maanaam ku të am doom yaa ngi dégg koo mën a doon ci àddina bàyyi Cheikh loolu motu ko sax am nga lan ko loolu moom ñëpp xam nañ ko ci moom côté boobu suñu borom da ko ci booyaloon bu ci des mooy ku të am soxna wala soxna soo xam daa të am borom kër yooyu moom doon dara bàyyi li Njaay maam jaar neen daf ma daan woo naan ma mooy jàng gis ngeen sax mooy jàng wala xool soxna jaar bu ñu doon teg ci poroxaan ji jamono yi bàyyi li Njaay maam jaar nee na daf ma daan wax Aliou Njaay kaay bës ma nee na su ma ñëwee mu ne ma waa ji la demal daam lu ma la bëgg a wax toogal tëjal bunt bi ana borom juróom-ñaar fukki soxna ko góor di bëse Baye Cheikh dencoon nag 80 soxna 80 yu teg sax laay wax 85 kay mat na ko te Baye Tall Ndaw nee na ma dégg naa ci làmmuñu Cheikh Ibra mu ne ko Cheikh Ndaw na nga bëri looy muñ ndax da nga bëri musóor loolu la ko waxoon de waaw ndax da nga bëri musóor waaw Baye Cheikh nu nu tële ci àddina moo xam sax da nga ko judduwaale soo ñëwee ci moom Baye Cheikh mën na laa dimbali ba waxuma la waaye téeméeri at ak nangam sax mën nga ko am mën gaa yi barki borom Touba loolu moom ku dem këram xam ci dara moom barki sëñ Touba waaw looy gàtt xam-xam boo demee njaboot gaa nga fa ko dem xam ca dara waaw moom loolu moom day bunt boo xamante ni bii moom ay da cee am fatxu goo xam ne moom kenn amu ko ci moom waaw te kaa bu munta régler amul ci kaw suuf Baye Cheikh te li gën a garaaw nag mooy am na ci yoo xam ne su ko dee régler aw saaga la koy régler xam nga wax nga ko léegi sama baay moo ma nettali na ma maa fekk kenn nettaliwu ma koo xam ne dañ koo indi tëral ko nee na koroog bi ñu koy indi ñëpp dañ ne kii teen fu nañ ñu yóbbu ko fa ñu ne leen dem leen seeti Baye Cheikh Ndaw njëriñ biñ ñëwee bi ñu ko tëralee moom Baye Cheikh moo wax ne kii de dem na ba noppi xanaa dañ koy dabi xanaa loolu sañ-sañ la tudd waaw dem na ba noppi dañ koy dabi xanaa loolu sañ-sañ la tudd waaye nee na bi ñu ko tëralee daf ne sama baay nee na man la wax ne ko dama wutal ma kaas def ci ndox nee na mu ñëw mu tiim kaas bi daal di ne nii ma ko waxee nag ni la koy xam naa ni mu ko waxee moom du ma ko ni waxee waaye dinaa ko tënk daf ne nangamtaanu ndeyam ji ak baayam bi tufli ko ci kaas nañu ko diw ñu diw ko waa ji tuseelu jóg ba fii ma xam mi ngi dund parce que nga dégg loolu doo saaga de nuru na ko nii de waaye doo saaga de te góor a jéey mi nga tudd léegi moom bu ngeen ko gisee wax laaj leen ko góor a mi daan dabal sëñ Saliou mi ngi Tuubaa moo ma nettali ci làmmiñam na ma boo gisee ma sopp la damaa xam sa maam ndax su ma saa nañu sëñ Saliou day wër kii pilaan kii njoowaan gi rek di wax sëñ bii ree muuñ sëñ bi day ree nee na mu wax sëñ bii ree ba mu yàgg nee na sëñ bi jox ma yéere na ma topp ko jox ko muy barkeeloom yóbbul ko yéen a dama koy topp ci gannaawam ba këram ma ne ko sëñ Saliou wala jox barkeelu yi waaw waaye nee na nag am na ci yoon woo xam ne non góor a nee na ma man daal damaa ñëw jox ko yére yi na ko sëñ bi la ko jox nee na am na benn tubéy caaye bu newoon ca kawlal ba nee na mu ne ma jot li ma sama tubéy jee nee ma jox ko muy maanaam caaye jom dañ koo ras nee na mu taalal ko nii ne ma góor a te ba kat nee na ma booba daanaka mën xawuma ko miinantewu ma ak moom ndax sëñ bi dama daan yónni ci moom rek nee na waaye ba ma ko tàllee tubéyam jooju mu téye ko ne ma xanaa téyeer bi doon ras caaye ji de mën naa ras mu ne ko waaw mu ne waa yàllaa ko dàq ras mu ne ko ndax mu ne ma ndax moo ras sa nangamtaanu bàyyi ba fenn séndu ma ne waaw nee na man koo xam ne daf ma jot li ma ne ma jot li ko rek mu ni ma wax lii waaye nee na ma loolu nuru na saaga waaye doo saaga de nee na ma xam naa li mu def ci man de barki sëñ bi ñëw na ba sunu kër li ma lay wax nii di ko nettali waaw maanaam pour wax la na la lu mu sañu ta wax doomu aadama amu ak koo mën a doon te moom mag ñi xam nañ ne comme ko masaana wax da ngay bég di ree mbaa nga ñëw na ko Baye Cheikh dolli ma wala nga la nga ne ko ñaanal ma koo mën a doon da nga sàkku ci moom mu wax la loolu moo xam kilifa yu bari jëflante nañ ko moom parce que xam nañ ko te Cheikh Ibra moo ko ne woon Cheikh Ndaw koo saaga mu mer daa fekk bàkkaar na ci moom waaye ku amul bàkkaar boo ko saaga dana bég lii la ko Cheikh Ibra Fall wax waaw kum saaga nga mer nee na daa fekk bàkkaar na ci yow nga xam ne moom lu bu la saagaa Cheikh Baye Cheikh nee na say bàkkaar day rot waaw loolu ay yoon def na ko ci moo tax
yooyu yu mel noonu nag lim ci daan denc kenn xamunum toll te nag waxuma la murit bi dong de mais Tijaan beeg ñépp a xamoon Baye Cheikh Ndaw am na yu mu daan jëflanteeg ñoom yu ma xam yoo xam ne de su ko wax ci jotaay ak ñu baree bare parce que àndandoo yi mu yoroon taalibe yi ñu dut ay doomu aadama sax dañ cee bokk ci ñu ko toppoon ñoo xam ne Cheikh Ibrahima ko booleeg ñoom li ci gën a yéeme mooy amoon na ci sax ay soxna yoo xam ne dañ daan am bis yu ñuy ayee yoo xam ne kenn du fa teg sa tànk ku ci doomu aadama bu ñu ayee ci kër gi kenn du ñëw ci seen kees googu noonu waaw te am na ñu fa ñu mas a sob ba jaar fa rek ñu jëflanteeg moom loo xam ne loolu leen fi jëlee ñenn ñi loolu leen feebar parce que ñoom seen kaa yi bopp seen yëfi bopp lañ yor waaw kenn du leen rax te Baye Cheikh ay dongaam lañu woon waaw te yooyu yëpp Cheikh Ibrahima ko defaloon yooyu nag li mu ci daan lijjanti kenn xamul nu mu toll te daana wax ne dañ na sàmb mënul kanamam mën gannaawam waaye sàmb mi bokku ci ba fii may waxe yow nii barabam képp nga dem fa sukk yàlla nga seetaan ñu waxtaan ci mbiram am na ñoo xam ne man bind nañ ma ci internet bi xamuñu ma de mais dañ may gis par YouTube wala dara ni am na ci koo xam moo ma wax ci làmmiñam na ma dama amoon gone yu ma doon jàngal ñu war a def examen fukki xale yoo xam ne seen niveau man xam naa ne ñii moom duñ jàll nee na ma gis ngeen waxtaane Baye Cheikh Ndaw yaag Baye Adama Sarr ci télévision bi ma tëdd ba guddi sama xel ne ci ki ñuy waxtaane Baye Cheikh Ndaw ma ne góor gii de bu fekkee ne lii ñuy wax ne yàlla mayoon na ko dëgg la lii mi ngi ci moom xale yii moom dénk naa ko waaye war na Sëñ Tuubaa nee na ma ñëpp a jàll kenn essayé te loolu lu ma ci xam lu jeex du xaaj xam naa ci lu bari ci ay cas tey la ko gën a mën a lijjanti barke borom Tuubaa ndax nag Cheikh Ibrahima noonu lay defare moom du maye lu ñuy nangu du te mag ñi dañoo yor ay mbir ay bagages yoo xam ne yu ci bari sax doomi mag ñi denc nañ ko fi ne am na ci yoo xam ne ci mag ñi ma daa waxtaanal lu ne lañ daan yor waaw lu ne dem naa ci man benn mag moo xam ne Cheikh Ibrahima daa mos a summi guddi nii rek guddi mu summi ab mbubbam mum jiital nii mbubb solal ko kenn ci mag ñi ne ko bëgg fa aajum faju danga ko solal ma dem di waxtaan ak góor gi ci guddi gi di waxtaan ak moom ba mu yàgg man daal amuma la may jekk-jekk rek muy tegg ci suuf ba mu yàgg na no xeet mbubb ma na ma summeeku mu ne ma ko jàpp waaw barki Cheikh Ibra Fall ah ma ne ko ndax sañ naa nit gis ko ma ne ko xam naa ne moom keneen sol ko du yomb waaye ndax image bii nii sañ naa ko won ñenn ñi ñu gis ko mu ne ko waaw ma ne ko sañ naa ko photo mu ne ma waaw ma ne ndax dama bëgg ma nettali ëllëg mu doon lu wér ma ne ko tay photo mbàkk bu su gisoo ko jeex na ma ngoog waaw xam naa ku ko bëgg sa daan la ko woon moom léegi maanaam loolu mag ñi duñ ci jeex duñ gébbu guddi ga ma fa mujj njëkk a dem di waxtaane di gëstu ci Cheikh Ibra Fall mag ba Alioune Badara kaas boo xam ne ca la Cheikh Ibra mujjee naan ca njëriñ laataa mu fi jóge nga xam ca la mujjee naan la ñu bàyyi Cheikh Ñang xel yi bàyyi am di ña ma naan 23h ci guddi mag Alioune Badara mu jël leneen loo xam ne du ma tudd lu mu doon nag waaw du ma ko tudd te fàttewu ma ko nag moom waaye du jàll ci télé waaw jox ma teg téye nii sama loxo mën naa ko tudd sax ak gën la gu ñuy toxee la tax mu di ko tudd it daa am lu ma ci bëgg a nettali ak gën la gu Cheikh Ibra Fall yoroon gu xonq waaye dem naa ba di ko bëgg a sex ndax comme gën dañ koy sex te man barkeelu lu mbubb moom dañ koy sol naa ko kaas bi dañ ciy naan nag gën gi du ma ko jox ma di ko te ma koy sex kon nañ ko daan sexe waaye sama xel dem ci ka doon sekkarti gën gu Cheikh Ibra yoroon di ko sekkarti loo mu koy sekkarti ba mu yàgg mu bëgg koo sex ndax la ci biir te mënu koo sekkarti bëgg koo ëf ba mu gën a jëyi muy bëgg a jëyi gimiñ Cheikh Ibra da ko bitti loxo gën nga daanu toj mu ne ko bu laaloon sa gimiñ lépp loo jëfaloon sa borom dana yàqu waaw mu ne ko kon de Fall mbir xew na mu ne ko lu tax mu ne ko lii bëri nañu la ci roy de mu ne ko roy mu ne ko waaw bëri nañu koy def de Cheikh Ibra Fall yéene lu sëñ Saliou Niang nee na ñu yéene ne maam Cheikh nee na képp kuy tux la nga ñëw te indaale gën yi nee na keroog bañ dajalee gën yi ku ko sotti ci leget mu fees Cheikh Ibra Fall di wër gën yi naan doom ana kuy root fees la góor tàng du tuur fooy jëlem ndox doom ana kuy root fees la góor tàng du tuur fooy jëlem ndox daan xaal yi may jàpp bay tax may taal gën yi jigéen ju toll ci weeram su ma jowoon ñaw ko paak jam ko lor ko lor la ci biir ba bàkkaar boobu bu ma ko sëfee gën gi rek mi tax mën a giif waaw la wax loolu waaw waaye
bari na gars yi tux waaye xamuñu li ñuy def de xamuñu yii xamuñu li ñuy def de xamuñu ko de. Cheikh Ibra yeggoon na ci su ma sànne gees gisut gën gi gis nga bu fekkee baraada buy bax buñ koy tàngalal café wala ndox muy bax bay dal su ne gees gën gisu ko moom lay jël naan ko ba mu jam sànni ko daal di jóg waaxu rek di dem waaw. bari na gaa yu bari yu doxoon koo ci def koo ci jox baraada buy bax du ko naan barke borom Tuuba di waaye damaa bëgg diggante Baye Cheikh Ndaw ak Baye Adama Sarr ca Touba Toul nga andil foofu waaw gis nga lii ma leen di wax nii lu ci bare dégg naa sëñ Ibrahima léegi am lu mu ciy junj gis nga lu ci bare ci Cheikh Ibra Fall mën naa ko cee nekk lii xëy na ñu bari dañuy wax ne gis nañ mag ñi daan ko defa dégg nañ Cheikh Ibra yooyu yëpp mën nañ ko am waaye dama lay wax li mag ñi buñ ko daan def li tax ñu ko daan def yow mi koy def nga xool ba xam ndax yegg nga foofu pour def ko peut-être wax ji loolu rek la xam nga loo gis mag ñi daan ko def wala ñu ne Cheikh Ibra daan defal tànkam léegi yow mi koy def xoolal ba xam ndax yow dimension boobu ñu yeggoon ba di ko def ndax yow fa nga ne bu fekkee fa nga ne dangaa fees bay tuuru ndax man moom gis naa loo xam ne Cheikh Ibra wax na ko waaye dëgg man loolu sañu ma ko wax ndax man yëgguma foofu man yokku la bëgg xam nga ku nekk yokk nga bëgg gis naa fu Cheikh Ibra Fall waxe ne wàññiku la bëgg waaw yéen ngi dégg man yokku laa bëgg yéen ñëpp yokk ngeen bëgg te man dégg naa fu Cheikh Ibra Fall waxe ne bëggatumaa yokk wàññiku la bëgg daa fees maam Thierno Sall nee na damaa mas di bàyyil Cheikh Ibra ci géej bu yor sama gën di tuxu nee na ma seen Cheikh Ibra Fall di ñëw ma sànn gën gi ndax bañ mu gis ko nee na Cheikh Ibra jaar ci kaw mbayeef ba egsi na ma Thierno Sall mu ne Fall mu ne ma sa mbayeef mii di am na lu muy wax mu ne ko Fall mbayeef mu lu mu wax mu ne ma nee na daa am loolu jëfandikoo mu ne ko Fall mbayeef mi da wax na dëgg mu ne ma waaye yow moom defal nañ la lépp lu góor di yëg ci jigéen ci bànneex nga yëg ko ci gënd gi maam Thierno Sall nee na dencut soxna moom xam moom fasut amul doom sampul kër waaye ne saa bu taalee gënd gi lépp lu góor di yëg ci bànneex jigéen dana ko yëg ci gënd gi mag ñi am na fu ñu yeggoon de waaw dimension yooyu nag buñ fa yeggul ndax war nañ leen a roy moo tax waaw parce que xam nga mbir moom da nga koy jaarale ci yoon bi lii lañ daan def lii a tax ñu di ko def léegi nga xool ba xam ndax yow loola war nga caa yëg yow parce que sañ-sañ yu mel ni yooyu bàyyi Cheikh Ndaw ak yooyu ñu daan def man sëñ Moustapha Sall toog nañ di wax mu ne ma la samaam sañoon sañ ba ko mu ne ko mukk ci mu ne ma moom da boromam jagle la woon li dama ci teg mais man loolu néewul ci man waaw loolu xëy na lu ma cee xama ko néew mën naa doon loo xam ne daana ca tàgganti dara nit am jafe-jafe nit am ay lijjanti nangam yooyu moom mën naa am waaye am na ci sañ-sañ yoo xamante ni bii moom moo ko sañoon def ak dindi waaw yaa ngi dégg moo tax yooyu yëpp xam Cheikh Ibra Fall day tax sëñ Ibrahima mi ngi may junj léegi fekk may tudd sëñ Fallou Fall xam nga mooy taawu Cheikh Ibra ndax moo sëñ Ibrahima Fall ndara bokk ndey Fat Fall waa da leen meññ moom nag fii ci suufu Europe la des Paris am na ñu koy tudd xam nga sax man bokk naa ci ñiy gëstu mbiram ak ay kilifa yu bari may def ay conférence ci àdduna si ba fu nekk pour di xool comme soldat si la desoon fan lañ ko denc tubaab yi nag ñoom nee nañ foofu fii la moom nee nañ ñoom arc bi la ci soldat lañ ko nii la bokk ñoom loolu tubaab yi wax waaye ñu ngi koy xool ba Grèce ak ba fépp moom nag des gi fii programme sëñ bi programme Cheikh Ibra Fall la ndax bàyyi mbekkeen xat ni mooma ne bi mu jëlee conseil dem ci bàyyeen njariñ ba war a dellu si waat si soldat si xam nga 18 la sol woon mais amoon na conseil ba demoon Cheikh Ibra da koy xool ba mu yàgg mun a Fallu Fall gore wax ko ñetti yoon daan na ma nga ne di dem moom da wóor na ko dellu si waat te tiitu ko kon Cheikh Ibra xam na li fa wóor na ko di dellu si waat te tiitu ko waaw léegi nag ba fa yàlla dogalee mu des fa moo ku ñuy wax sëñ Modou Gueye Awa Fall la àndoon moom sax ñibbisi na waaye sëñ Fallou moom fa la des 1914 la loolu bi guerre bi tàmbalee te sëñ Fallou it citoyen français la parce que booba 4 communes yi Ndar Gorée Dakar Tëngéej te Ndar la juddoo du noonu
léegi nag biñ ko waaye ci ndigalal sëñ bi la demee moom. léegi nag bi nga xamante ni bii des na fa 1918 nag Blaise jaar ci sëñ bi ci njaareem wax ko mbirum soldaar si ndax kóllëre gam séqoon ak moom ca Gabon xam nga Blaise moom la suñ mu sàkk nettali nañu ko li tax mu wat quartier ga daal liggéeyal sëñ bi ama nangam léegi nag sëñ bi daal di wax ne nañ ko demal ci Ibra Fall kon Baye Abdou Niang moo ma ne biñ ko waxee ku tedd ki sëñ bi waxtaan ak yenn ciy bokkam dañ ko ne tubaab yi seeni pexe sottiwul fi yow ndax lu nag jéem nañ ko ci yow ngir bëgg laa sànq sottiwul ñuy sàkk yeneen di pexe rek ndax kaay dem soldaar moom kaay del ma képp la loo santaane nag danañ ko def waaye na nga xam ne daal seeni pexe sottiwul mun na nañ ma demal ci Ibra Fall bañ demee ci Cheikh Ibra Fall dana bërit na doom mbubb yi waroon naa cee toll doom mbubb yi waroon naa cee toll mooy seen mbubb yi ñuy sol waaw waaye daal di wax ne nañ ma wutali bascule ana yaaram mbay mu ne Fall mu ne ko nu ñuy defee soldat mu ne ko dañ lay peese nga ma nangami kilo ñu testé la nga am wér ñu waaj a wéetal yow defal la formation solal la seen yére mu naa nañ wuti bascule doom ma xam ñi mën a dem kër Baye Ablaye Daraame wala Ligue Vert xaritu tubaabam bu dëkkoon njaarim ñaar ñi daal la ma Baye Abdou Niang wax na ma fa lañ wute ci bascule Ablaye Daraame moo jur Baye Dame Daraame mi ne ko kenn secrétaire u Sëñ Fallu bi indee bascule bi Cheikh Fall na bërët jóg doo ngay yuuxu na Cheikh Ibrahima nar a dem sëñ Mour Moussa Fall na bërët moo ko njëkk a wuute na lu ma fiy def sama bay nar a dem Bassirou Awa Jaxate na ko toogal Fallu Fall dem na yaa fiy taw moo njëkk a yéeg ñu peese ko sëñ Bassirou Awa Jaxate wàcc sëñ Ablaye Fall Ndar yéeg wàcc sëñ Yaaram Mbay yéeg wàcc Baye Cheikh Tall Galaw yéeg wàcc Baye mu Sekk Sarsan yéeg wàcc góor gi Ibra Coon Sàmmanaar yéeg wàcc Baye Moussa Fa Kan yéeg wàcc Maam Samba Diop Ndar yéeg wàcc Baye Sekk Gànjaay yéeg xam naa ne bu ñu toogatee Touba wala fenn ma jox la liste bi Baye Abdou Niang ma ko jox am naa ñoom ñi demoon ñëpp 3 ans 13 nag Cheikh Rafal yabaloon na leen léegi biñ leen peesee ba ñoom liñ soxla mat ñu Cheikh Ibrahima doy na doo ngay yuux na duñ fi des Cheikh Ibrahima am leenu dal doom bu ëllëg jeexul santaane du jeex bu ëllëg jeexul santaane du jeex waaw bu ëllëg jeexul santaane du jeex mag ñi nag nee nañ biñ déparé dañoo bënn gaal gi nga xam moo def njabootu Cheikh Rafal gi dafa bënn nee na bi mu bënnee ndax nee na dañ am na luñ ci dóor daal ba mu bënn nee na ñuy sekkaat ci biir gaal comme ni ngeen doon def léegi capitaine gaal ga wax ak sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate Baye bi nag nee na Baye Moudou Mbaye Issa ma koy nettali de te ma nga woon ci biir gaal ga na ko yéen a ngi sekkaat de xaw ma sant yi ngeen de waaye na ngeen xam ne ñeenti waxtu moo tee gaal gi suuxu nee na Bassirou Awa Jaxate nee na yónni ma posetam maanaam benn saagal bu mu yoroon doomi Cheikh Ibra de nee na ma indi ko mu génn ci gënn nee na rocc xob foo pon la wala lu mu doon daal nee def ko ci gënn gi nee na jël buti café gi mu doon naan sotti ko ci mu tuuru mu joxoñ ko jant mu saxaar jàpp nee na mu piis bëtam bii xëcc ba saxaar si gënn nee na mu sànni nee na saxaar si jolli nee na tubaab yi newoon ci gaal gi tàccu nii mu ne ma Modou Mbaye Issa mu ne Fall mu ne ma waxal ma capitaine gaal gi ne ko maanaam baax la yii ci biir gaal gi ñu war a lonk kënu yi ñu war a xeex ñoom lay njëkk garanté ci tubaab yi ne ko dañ dem ba wàcc France ba tubaab yi wàcc luy xew ci gaal gi loolu xew ne ko garanté loolu sama barke Baye ak sëriñam garanté naa loolu ci sama barke Baye ak sëriñam gaal ga diigul te Baye Cheikh Tall Galaw ci waxtaan nee na Cheikh mag ñi nee nañ ko Cheikh Ibra toog ci njëreem ba gaal ga bëttee mu ne bërët jug taxaw nee na bañ jaaxle mu ne xeexee doom gaal ga bën na waaye du diig ñu ne teg mu ne sëñ Ba ma ne ca booba ma ne ca genn ba booba Cheikh Ibra ngi toog njëriñ ñoom ñu ngay dem moo tax léegi bi ma am murid bi ku may wax na ma dama fàttali bis bi ni ki tey la sëñ Cheikh Fall Baye góor bisam bi mu fi bàyyi ko woon léegi ma ne ko moom la tombeeloon de waaw bis ni ki tey bis sëñ Cheikh Fall waaye Baye Modou Mbaye Issa nee na ba ñuy déparé ba Ndakaaru pour war a solo pour dem bañ jugee njëriñ ba Cheikh Ibra léemuñu ba nopp ñuy dem biñu egsee njëriñ la am ku leen dab na leen sëñ Mourou Moussa Fall ma yónni ci yéen nee na soxna Xadiloo moo am gan muy sëñ Cheikh Fall Baye góor bis boobu la gën a jamono Cheikh Fall ne doom Baye góor ñi mën lañ ko tuddee moom Cheikh Ibra lañ ko tuddee xam nga waaw Baye góor ñi doom mën lañ ko tuddee loolu la wax keroog léegi nag loolu moo tax waaye bi sëñ li gën a doy kéemtaan mooy bi sëñ Fallou Fall demee des fa bi ñuy waajalaat 18 bii may wax Cheikh Ibra Fall daf na nañ ci boole Ablaye Fall Ndar te ñoom ñaara bokk ndey ak baay Fat Fall Wade leen jur seen yaay nag soxna Fat Fall Wade nag loolu nag xaw na koo def kéemtaan sëñ Mourou Ablaye moom ma ko nettali de seen yaay di jooy
ba Cheikh Ibra yëg ko woo ko ne ko Fat Fall lu xew mu ne ko man ñaar ñu góor rek laa am muy Ablaye Fallou Fall des na fa Ablaye mi bu demee bu fa desee ma ñàkk Cheikh Fall ne ko toogal te muñ Ablaye mi na dem ba dellusiwaat toog ci sama sées bii te yaay dikk àjjana wax ma ko 1953 sëñ Mortala Fall wàcc liggéey boobu mooy xalifa Cheikh Ibra Fall gannaaw sëñ Mourou Moussa Fall 53 sëñ Ablaye Fall Ndar toog xalifa ba 75 moo ëppale lu mu toog ci doomi Cheikh Ibra Fall yi ci xilaafa gi sëñ Ablaye mundoom sëñ Ablaye carrière gis nga jumaa ji moo sëñ Fallu ko liggéey carrière bu moo ko daa gas ñuy indi doj yi ñuy liggéey jumaa ji sëñ Fallu ñëw na carrière boo xam ne photo sëñ Fallu bi mu solee njaxas carrière la ñëw sama bàyyi ma nettali ak Baye Cheikh Wade Ndiaye nee na ma fekk naa Cheikh Tall ga la ko doon xàllal keroog ba mu ñëwee dafa amoon Fallu Baye Fall la waaye ne na day dugg ci kàmb gi ñuy gas a carrière bi def na fa ñetti fan yoo xam ne néegu sëñ Ablaye Fall Ndar la dal Baye Cheikh Wade Ndiaye ma ko wax nee na ma fekk naa loola sëñ Fallu moomu nag ak sëñ Ablaye Fall Ndar mii ñoo bokk ndey ak baay 1953 nag li tax ma di ko wax pour ñuy suivre ci internet bi parce que siiw na lool ci ne ñeenti at la sëñ Mortala Fall toog xalifa d'accord 54 dañuy bind sax ci archive ci moom la tubaab yi bind moom la ñëpp di bind waaye loolu du ci dara su ma leeral rek di ngeen xam ne war naa mën a nekk ndax man lu may leeral ba ca dat baak bis baak waxtooñ ma ko nettali ña ko fekk lépp lay wax na dama bëgg lu leer ndax ëllëg a tax waaw te xam nga fi jamono toll xam naa ko daal parce que ci yii lay liggéey moo tax ci xam naa internet xam naa fi jamono toll daal waaw le 27 décembre 1953 la sëñ Mortala Fall nelaw ñu ñaanal ko saraxal ko le 2 janvier 1954 kon bisub nelaw bi moom daa dugg ci 53 waaye sarax sa daa dugg ci 54 moo tax ñii di bind 54 ñii di bind 53 loolu rek la su ko defee ñi xam loolu moom duñ commentaire télé comprendre noonu la demee waaw léegi nag comme sëñ Saliou rek waaw noonu la demee rek xoolal 2007 bi fin bi xam nga da ñaan ngi dugg waaw yaa ngi gis ni mu demee waaw diggante bi loolu rek la waaw kay ma nga ko waaw léegi nag loolu kon Cheikh Ibra moom France moom xam nañ sëñ bi moom waaw ñoom moom ñi war a umpale sëñ bi bokkuñu ci les sëñ bee de parce que bu wax naa leen ko foofu sax de xam nga bu du woon ak sëñ Touba ak soldat fii français yi ay allemand la ñuy làkk barki borom Touba ah waaw lu wóor ci ne moom am na ko naan ma mu naa ma France lu ci xamul mooy français yi xam nañ ko de ndax sawaay de naan na café fii de tuuteetee mu nangu fale bi waaye sëñ bee leen gaaw gàttandu nag waaw waaye bu doon sëñ bi ay allemand lañu làkk de ndax mag ñi demoon bal du leen dugg waaw mag ñi demoon da nga daan tiire kenn dóor bam kii dara du tàkk waaw bal du leen dugg de te sax ay daanaka na ma yàlla jéggal ndax ay nit lañ sax ñenn ñi ay Baye Seck Gandiaye moom li mu daan defa gën a garaaw waaw ba dama saar nee na ma Baye Seck xam nga ñëwoon na Baye Seck Gandiaye kii man la Cheikh Fall ne ko demal Gandiaye ko ku fu juddoo yaay bàyyam kooku yi mu daan def kenn mënu koo nettali Baye Seck ngi fii ci France ci guerre bi guddi gu jot Gandiaye day reere ci këram loolu yëfi nit la kooku am na ci ñoo xam ne bañ leen peesee matuñu dañ leen teg loxo ñu mat am na ci koo xam te ni bañ ko ne demal ñu peese ko matul mu dikk fi Cheikh Fall xëcc ko ne ko demal ñu peese mu ñëw ñu ne ko matoo mu yuuxu na barkeb Cheikh Fall ñu peese ko muy 110 kilos waaw mag ñi sëñ bi am na loo xam ne neexut a waxtaane sax parce que dañ naan ndax kii nit la wala lu muy wax parce que loolu sañ-sañ la tudd daal dafa am loo xam ne sañ-sañ la tudd mag ñi nag dañoo dencoon yooyu moo tax nag ku jàpp ci ñim liñ jàpp nga war a xam li nga jàpp naan la parce que ndax li leen may lii lépp mooy liñ jàppee ci Cheikh Ibra Fall rek te loolu weesuwul dara Cheikh Ibra kattan gi mu am yépp ci sëñ bi mooy ndigal yi la Moustapha dañ bàyyi xel loolu de Cheikh Ibra kattan gi mu am ci sëñ bi yépp mooy ndigal yi la Moustapha gis na ndigal yii di jóge ci sëñ Touba di wàcc ci moom Cheikh Ibra Fall nee na ñaar yii rek laa xam ne ku dox ci sama kanam ku ma ko tee def dox ci sama kanam ma jaar sa kaw jàll mooy muy liggéeyal sëñ Bàmba nga ne ma doo ko fi liggéeyee mbaa muy tudd yàlla nga ne ma doo ko fi waxee ñaar yi la waxoon ne lu dul loolu nag doom mën naa koo muñ may liggéeyal sëñ Bàmba nga ne ma doo ko fi liggéeyee may tudd yàlla nga ne ma doo ko fi tuddee Cheikh Ibra Fall ne lu dul ñaar yi mën naa ko muñ waaye ñaar yooyu ku ma ko tee dof def ma jaar sa kaw moo tax ndigal mosu koo fooyee koo xam ne yow ci magam sax ci mu jëm
digal nañ ab liggéey doomam sëñ Mourou Moussa Fall booba Cheikh Ibra dugg nag mag ci mu jëm sëñ Touba di liggéeyloo sëñ Mourou Moussa Fall ci biir këru njëriñ bi Cheikh Ibra Fall mu yendu fa ba ngoon jot maam Cheikh laaj na ana Moussa Fall ñu ne ko sëñ Touba ko sant bu liggéey ci biir kër gi mu tekkee ne ko xamoon na soo juree doom mu lay gannaaw ci sëb sëriñ jër na mooy jur doom waaw loolu la waxoon de nga xam ne ci saasi rek mu commencé fiire sëñ Mourou Moussa Fall ak sëñ bi te du mooy te doomam la waaye koroog wax na ne sëñ Mourou Moussa Fall dafa tayle ay takkaay yi soxnaam moo ko jox ay takkaayam yaayi soxna jeefaal mu jël takkaay la tayle ko jox ko xaalis ngir liggéey bi mu bëgg a liggéey sëñ bi Cheikh Rafal da caa xaalu na ko na soxna si Moussa Fall du la fay ndax lépp di ko fiire ci sëñ bi rek na ko du la fay de amulum la fay naan ko ay waay Moussa ñee naa la yow mi sëñ Bambay liggéey loolu waaye ku xamoon na soo juree doom mu lay gannaaw jar na may jur doom ah kooku jàpp woon na yoon wi am na wàcc sax ba ci ceex jàpp woon loolu ndax maam Cheikh nee na wàcc biir bàmmeel laa ci xamoon waaye ne ci kaw suuf du kon naa wàcc naa Ibra Fall xamul loolu 75 ans Cheikh Ibra Fall am na ko da ñàkkal sëñ Bamba juróom-ñaar fukk ak juróom keroog bi muy ñëw ci ngasum raay mi Cheikh Ibra làq na juróom-ñaar fukk ak juróom te mag ñi nee nañ ma keroog bi mu ñëwee ba barkeelu ca ba pare te liggéey ba bisub talaata la ba talaata te dellu see altine ca guddi la sama Cheikh wàcc liggéey te bi muy wàcc liggéey itam lépp lu newoon ci kër gi Cheikh Ibra daa miraas boppam waaye bi mu ko miraasee sëñ Mourou Moussa Fall sëñ Cheikh Ibra sëñ Touba la ko jox de lépp lu newoon ci kër gi def na nañ ko buub yu sëñ Touba maa yut sëñ Mourou Moussa Mbacke boobu sëñ Mourou Moussa Mbacke fi ne ñu buub ko yut sëñ Mourou Moussa Mbacke ci kër gi di dajji lal yi dañ ko doon démonté bis bi Cheikh Ibra wàcc liggéey dañ doon démonté lal yi di yóbbul sëñ Mourou Moussa te booboo demagul ndax moom ci timis gi gannaaw timis la dem waxtu gee waaw waaye ci suba gi dafa ne bu dara des ci kër gi ñuy wekki lal yi di ko teg ci ay weruwaay di ko yóbbul sëñ Mourou Moussa Mbacke kër gu mag di wekki bagage yi di yanu saaku yi bépp di ko yóbbu ñu dem ba gannaaw timis mu ne xëy ana Cheikh Ñang mu ne Fall mu ne ko mbaa kër gi dara desu fi mu ne ko Fall dara desu fi lépp dem na ba mu yàgg bàyyi Cheikh Ñang ne ma ne ko lii ma lay wax nii bis ba ñu koy nettali doomam bàyyi am di ñang boobu bis boobu la ñu doon jox kaas boobu Cheikh ba doon naane ak gën yooyu yëpp ñu toog gébbu di barkeelu ca barkeelu ya ba pare mu nuy wax ci Cheikh Ibra Fall fa lañ fanaan keroog gébbu nee na mu naa na Cheikh Ñang mu ne Fall te booba kat fekk na moom mi ñuy nettali nii Cheikh Ibra ngi ñegenaayu tànkam bii maam boppam bi mu ngi ko teg ci pooju bàyyee ana Cheikh Ñang mu ne Fall maa ngi nii mu ne ko kër gi mbaa dara desu fi mu ne ko déedéet waaye nag Fall juróom-ñeent fukki dërëm de ñëw na fi mu ne juróom-ñeent fukki dërëm 450 waaw nu mu demee mu ne ko diw moo fi ñëw indi ñaar fukk diw ñëw fi indi naan diw ñëw ne gars yi de góor lañ waaye ba ñuy fay wax bàyyi jëf gis nga kàddu gii bokk na ci li Cheikh Rafal mujj wax ba ñuy fay wax bàyyi jëf moo tax jëf lu ko ñoroon la ba ñuy fay wax bàyyi jëf juróom-ñeent fukki dërëm yooyu daal ku leen nettal ku leen laaj nee leen 450 francs la fi Cheikh Rafal ba ci xaalis moom lañ doon ci moom ci koo xam ne liñ la waxoon na amoon na ko lépp fiñ la waxoon ne yeggoon na fa taalibe yi titre foncier yi am yëpp waaye Cheikh Ibra Fall juróom-ñeent fukki dërëm la fi ba ci xaalis 450 francs la fi bàyyi te 450 yi ci bis bi la ñëw waaye ci suba gi lépp la bugg sëñ Mourou Moussa Mbacke sëñ Moussa Nawel doomi sëñ Moussa Bassirou moo ma nettali na ma koroog maag góor gu ñoo xam mu xujja gajaga waaw nee na bàyyi mu xujja gajaga moo ko ne maag sëñ Bassirou Mbacke ànd surtout bi saam Cheikh Ibra Fall di wàcc fa la ñu fekk boobu sëñ Bassirou dafaa jaar di dox ay yitte ñu yëglu na ko sëñ Bassirou day fi jaar di nuyoo Cheikh Ibra Fall ne egsi di waajal addiya bi mu nuyoo sëñ Bassirou ba waxtaan ak moom ba noppi sëñ Bassirou gaaral ko aw yoon maam Cheikh ne ko Mouhamadou Bachir mu ne ko Mbacke mu ne ko fanaanal sa baay damaa diggoon ngan te àppoon naa ko ba ci soxna may miy caat te man ko doom jug naa ba noppi waaw Mouhamadou Bachir fanaanal sa baay damaa diggoon ngan te àppoon naa ko ba soxna miy caat te man ko doom jug naa ba noppi na ko boo fanaanee danaa la booleeg mbooloo jërëjëf boo fanaanee danaa la booleeg mbooloo de mbooloo muy liggéeyal Sëriñ Touba waaye ma ne ndax yegg si wuñ ci mbooloo mi sëñ Mountakha de jiite yoonu murid waaw boole na ko mbooloo de waaw nun nii kay ñooy mbooloo mi alhamdulilah waaw fanaanal sa baay damaa diggoon ngan sëñ Bassirou fanaan bi saam Seex demee moo ko sëñ Mourou Moussa mu ne ko dañ ko indi Touba sëñ Bassirou indi Serigne Touba Touba Serigne Bassirou indi Cheikh Ibra Fall Touba waaw loolu ab cër la de sëñ Bassirou 1927 19 juillet 1927 la fi sëñ bi jógee yor-yorub altine
wala gannaaw yor altine ci njëriñ ci guddi gi maanaam gannaaw yor altine waaye nag fanaan na ba ci talaata ji ñu door koo yëg ñu door yëg xew-xew ba sëñ Modou Moussa ñëw fa ci talaata ji talaata jooje ba sëñ Modou Moussa ñëwee ci guddi gi fanaan sëñ bi fanaan si na Touba donte ne yor la fi jóge waaye kenn xamu ci dara ndax kenn daaw ko yënnu kenn daaw ko fëgg sëñ ba daan toog ba mu soob ko mu soxla kenn mbaa mu ubbil boppam bunt yi waaye kenn du fëgg sëñ bi moom waaye nag bi ñu demee ba gis na julli si wut dimanche te loolu mosu koo def te jaaxal na leen dégguñu ko ñoom ñi yor bunt yi ku mel ne sëñ Ibnu Amara sëñ Cheikh Fatako Diop xamuñu li xew parce que sëñ bi waxu leen dara te lim sëñ Cheikh Fatako la mujjee wax mooy ci waxtaan bi ma dégg ci moom sëñ bi ba mu mujjee wax ak moom daf ko ne bis ni ki tey defalaatuñ la dara loolu bu ñu la soxlaa gis la rek na nga wax sëñ aafe nag bu julli jotee ñu jiite mbooloo mi leen lii la sëñ mujjee wax ak man gisaatuma ko mu tëju ci kees gi nga xam ne Cheikh Ibra Fall ko defaraloon waaw Ablaye Xaar doomi Lat Joor la yónni na ko wool ma Ibra Fall mu ñëw mën a ko defaral ma fii nàngam léegi nag kees googee mu defar fa la sëñ bi dugg foofu la sëñ bi wuy jee boroomam ndax nee na suñ borom moo ko ne soo demee ba war a dajeeg man na nga dem ci Ibra Fall defar nga dugg ca moo tax ci kees googu la duggee waaye loola la dañ mag ñi mujjee wax mooy altine gannaaw yor altine daal la tax ñu njort ko mooy sëñ Ibnu Amar nee na moom ci yor bi gis na ne sëñ bi génn na ci néeg bi dem ci teen bi ndax tànk yi la gis te asamaan daa taw mu njort na kon fii lañ mujj gis sëñ bi waaye nag comme kenn yëglu ko te sëñ Modou Moussa nekku fa woon moo tax ci talaata ji la sëñ Modou Moussa ñëw jubali këram sëñ Mat Lam Jóob Dagana ko fa fekk na ko ku baax ki mat naa nemmi bi mu dikkee laaj fan ngeen ko mujjee dégg ñu ne ci kees sàngam mu yónnee woolu sëñ Basiiru mu ñëw ñu ànd ba niñ xamee ci sëñ bi dara na dem gi am na loolu nag 19 juillet 1927 ci njëriñ mooy talaata gi sëñ Modou Moussa ñëwee maanaam talaata joojee ci guddi ga sëñ bi fanaan si na Touba ndax man ba Aliou Ka moo ma daa wax na ma bañ koy denc ci fajar gi li tee ma fekkee denc ba lu néew la ndax dañoo pare rek ma yegg si te kànk laa jóge booba te loolu àllarba nee na ma ci fajar laa fa ñëw fekk surtout ñuy génn di denc waaw léegi nag sëñ Basiiru nag mooy doomi sëñ Touba ji nga xam ne ba ñuy jógee Njaaréem di indi sëñ bi Touba menn moom moo ci nekk ci ko sëñ Touba meññ waaw amaatul keneen ndax juróomi nit ko war a indi defe naa juróom lañ mooy Cheikh Khary Dieng Makhtar Sylla Mouhamadou Tandaxi Serigne Bassirou Mbacké sëñ Mat Lam Jóob Dagana defe naa dut si sama doon dawal oto ba léegi nag sëñ Bassirou indi sëñ bi Touba li ma jubloo wax it mooy maam Cheikh Ibra Fall it sëriñ bee ko indi sëñ Bassirou ko indi Touba ci teewaayu Baye Cheikh Ñang Baye Ousseynou Ñang Baye Modou Fatma Fall sëñ Modou Mbenda sëñ Bassirou Mbacké moom itam daanaka day quelque day topp ci juróom yi indi sëñ bi rek sëñ Bassirou ko indi Touba biñ dikkee Touba it siiw na ci ne ke sëñ Fall lañ ko fanaanal Cheikh Ibra altine ci guddi mooy guddi talaata la fi jógee altine ci guddi mais ke sëñ Fall lañ ko fanaanal ci Touba loolu it Baye Moustapha Seck wax invité naa ko ba tey ci jotaay bi ñëpp gis nañ ko nee na ma ku ñuy wax yaay Faat Jaañ moo ko ne koroog maa ay njëlul sëñ Fall togg añ togg reer coono yi yàpp ma gëmmentu nelaw nekkati indi nañ saam seex ci guddi gi ma xëy ci fajar gi di wut mat mu ma tàngale café ci fajar ma séen ci biir kees gi luñ sàngam mbàjjam leen ma ñëw ci kenn ci soxna yi yaay soxna Kunta Mbàkke moom sëñ Fallu boobu nee na ma sama magu daara la ci kër gi ma ne ko waaw li ma séen ñu sàngam mbaa jàmm la mu ne ma santal yàlla samaam Seera Fall lañ fi indi bii waaw samaam Seera Fall lañ fi indi bii ñu xëy nag bëggoon koo denc fii ñu denc ko tedd ki taarix la de sëñ Cheikh Ibra Fall ci barabu sëñ Touba lañ ko bëggoon a denc fi sëñ bi ne loolee nag su amul sëñ Ahmadou Ndumbee tax ak sëñ Daam Abdourahmane Lo waaw ana nga waaw ana ki ma doon tudd sëñ ma Ndumbee léegi waaw waaw Diouf jërëjëf waaw loola su amul dama ne sawaaja tax muy sëñ Ahmadou Ndumbee ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ndax ñoom la batale woon boppam loolu la sëñ ma Ndumbee wax keroog seede sëñ Daam ne ànd nañ ba fii mu am jëlu bant samp ko fee ne mooy jàkk ji sëñ Touba njëkk julli ci Touba ne ko sarax naa la ko mu di ko wonmaalee bant boobu ne sëñ ma Ndumbee ker bu yàlla ñëwee ko dogalam fii mooy daara ji loolee mu batale woon sëñ ma Ndumbee nag loolu tax ñu indi ko foofu waaw moo tax looloo tax waaye fii ñu denc ku tedd ki lañ bëggoon a denc Cheikh Ibra Fall
waaye gannaaw yàlla yonent bi sëñ Mandumbe ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo ko ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mbàkke Buso ñoom ñoo ko taxawu ni sëñ Mbàkke Buso taxawoo ko tedd kii rek amoo sëñ Daam ñoo taxawu Cheikh Ibra Fall waaw moo tax Cheikh Ibra am ci yoon wi loo xam ne yoon wépp ñu ngi koy waxtaanee muy lu kenn amul ndax sëñ Tuubaa moom moo ko waxaloon boppam Ibra Fall kat fa ma sama borom teg la ma teg Ibra Fall daf maa teg fa ma sama borom teg foofu nag xam ko ba teg fa sëñ bi moo yóbbu te foofu Cheikh Ibra Fall la ko xam moo tax ni mu xamee sëñ bi kenn xamewu ko nii moo tax am ngeen wu sas bu rëy gis nga lépp lu ñuy lijjanti ci barab bu sottiwul rek ku yaakaar Cheikh Ibra Fall newu lépp lu ñuy wax ci barab bu sottiwul ku gëm Cheikh Ibra Fall nekku waaw moo tax naal yu rëy yi ci sunu kanam ay waay ngir yàlla ngeen xam ne yéen ci sëñ bi xaar de man li ma xam te gëm ko waxoon naa ko Baye Fall bi mooy yéen fii ci Italie sëriñ bi da leen di waaje am naa ci lu ma leer waaw jàmbaar ngeen lool ndax sas yi ñëw ci sëñ bi xam naa ci lu bari nag waxuma la Cheikh Mouhamadou Mountakha jërëjëf waaye ba ci sëñ am ni Modou Mbenda kenn mënu ci waa Touba Italie te loolu nag ndimbal la ci yéen man wóor na ma ne du seenu njàmbar waaye dañ leen a dimbali kuñ dimbali nag Cheikh Ibra Fall la wax ne nga mën loo mën doon kon ndimbal loolee suñu ko sëñ bi defalee nañ fexe ba xam ko te lii tax nu xam ko mooy ñu topp Cheikh Ibra mii ñu sëñ bi joxo ñoom ndax àddina moom lu la waay mën a wax ak lu man di doon ci yoon wi moom kenn mënta jariñu te royoo ci Cheikh Ibra Fall kenn mënta jariñu te royoo ci Cheikh Ibra Fall te Cheikh Ibra ko royul kenn la royul ñëpp a ko roy nag Cheikh Ibra ki bëggut a mel ni kenn te ñëpp a bëgg a mel ni moom ndax moom sëñ bi rek la mas a diir te am sëñ bee ko gënal lépp mos ta lijjanti dara ci àddina lu du sëñ bi dara lépp lu mën a doon nag laa la wax lu mu neex lu mu kawe Cheikh Ibra ñoru ko moom sëñ bee ko ñor sëñ bi rek lay dàkk bañ na ko ba sax lu sëñ bi mas a batale xam nga wax naa fi sëñ Basiru Faalum Cheikh Ibra Fall ne leen doomi Cheikh Ibra ba demoon na soldaar soxna Awa Jaxate Jóobay ndeyam moom maam mu jaam Jóob ca Mbànd Jóob sëñ Basiru Fall moomee kan la ko Cheikh Ibra Fall tudde sëriñ Basiru Mbàkke te pourtant moom ak sëñ Basiru Mbàkke mas ngeen a dégg loolu mag sa turandoo ku ñëwagul jamono noo ko tuddee doom loola moo am sëñ Basiru Awa Jaxate mag sëñ Basiru Mbàkke te sabab bi lenn képp la mooy sëñ Tuubaay dem ci tukki bi batale borom Daarul Muxti ne ko bu soxna Fatima du Maamun mii amee gan nañ ko tudde Mouhamadul Bachir loolu moom sëñ bee ko waxoon borom Daaru ba ko Cheikh Rafal déggee la dem këram fekk fa gan gu góor na Bachiroo ngoog ñu ne ko kooku tudde mun a sëñ Tuubaa wax na Basiru dina ñëw jamono ma tudde ko doom jeex na ah waaw da koo dégg loolu rek la sëñ Basiru Awa Jaxatam Cheikh Ibrahima ak turandoom sëñ Basiru Mbàkke 1895 ah mooy bàyyam waaw moom la fi amoon ci doom ju góor képp am naa ko ma xamit ku ñu wax sëñ Mbay Mbàkke jaaxal doomi sëñ Balla Coro waaye soxna bu sa Njaay ay ndeyam soxna bu sa Njaay doomi maam Assu Jóob la caatum maam Seydi bu Njaay ak sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Mbay Mbàkke jaaxal biir kër Cheikh Ibra la gën a jamono ndax soxna bu sa Njaay jarbaatu Cheikh Ibra la woon ndayam ak Cheikh Ibra bokk benn ndey bàyyi nañ bokkul maam Assu Jóob ca Mbànd Jóob ñu min côté Louga xam nañ fi may wax maanaam Mbànd Jóob sax Belel Jóob ku ko xam maam Assu Jóob fa la dëkk waaw ñoo dend Isa Alima Jóob ay bàyyam waaw mban fere Belel Jóob maam koro ba maam Ahmadou Fall roqee wàccee liggéey di bàyyi Cheikh Ibra te am ca sëñ Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall gannaaw bi soxna si muuroo ba noppi la Njaay Faatma ca njare jarba maanaam rakama ne nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam ñu yóbbu ko Belel Jóob jox ko maam Isa Alima maam Seydi bu Njaay mu am fa maam Assu Jóob mooy caatam kookee Cheikh Ibra Fall la bokk ndey kooku na sëñ Daaru Asan Njaay ko yoroon
moo jur sëñ Ousmane Ndiaye sëriñ Modou Ndiaye Assou sëñ Ibra Assou Ndiaye soxna bu sa Ndiaye voilà ah sëñ Abdourahim Ndiaye waaw sëñ Abdourahim ah sa maama waaw sëñ Abdourahim Ndiaye man mi sama maama xam nga sëñ Jaw Ndiaye ah soxnaam la ñoo bokk lépp nday ndaw mooy sama mag de ñoo bokk bàyyi waaw loota ndaw mooy sama maam di waaw ah noonu la demee kay waaw léegi li moom lépp day leer nañ rek parce que comme gars yi jël te am na ñuy bind te kiy bindkat la man dama bëgg mu leer nañ rek waaw fi ni nii daal di ma la wax nii gis nga Cheikh Ibra moom xaw maak foog nag yaakaar na taxul ma toog fi ñi moo Cheikh Ibra noonu moom man kay lu ma la rëddal nii kenn du ko dindi ci tere baak fépp a ci yam lu ma ne leen nii la demee doo dem ci keneen mukk ba mu teggi ko bu fa teggee du fa teg dara bu dee ci Cheikh Ibra kenn du ko dindi ndax lu ma la wax ku Cheikh Ibra yar ko wax mbaa ku Cheikh Ibra yar bàyyam waaw sëñ Bay Mbàkke jaaxal doomi sëñ Balla Coro moo sëñ Abdou Mbàkke Mbar xamoon nga ko sëñ Bay Mbàkke jaaxal nag gane na jamono ci biir kër Cheikh Ibra Fall sëñ Touba ñu yónnee ci sëñ Touba wax ko ko sëñ bi bind ko toqantal Cheikh Ibra Fall naan ko waaw sëñ Bay Mbàkke jaaxal gane na jamono ci biir kër Cheikh Ibra Fall ñu dem wax ko ku tedd ki sëñ Touba bind toqantal jox ko ndaw li Cheikh Ibra Fall naan ko ñu daw ci sëñ bi ne ko toqantal ba nga bind doon liir ba kat Ibra Fall naan na ko mun a dafa xër rek waaye dinaa defar liir bu lu gën a gaaw loolu suñu laata ñu nettali fii ci waxtaan ne daa gént tëdd guddi sëñ Touba ëmbal ko benn ëmb nee na ci gént gi nee na mu génn dajeeg Cheikh Ibra Fall ci bunt bi moo xam ne ci ku baax ki la jëm te moo ko jox lii nee na Cheikh Ibra jàpp ëmb bi di ko biif ñu koy xëccoo ñoom ñaar suñu laat nee na wallaahi ba ma yeewoo fa Cheikh Ibra Fall jàppam daaraas daa bàyyee kenn ak dara ku ko xam doo ko bàyyi kenn di da koo xam te fi nag koo mën a doon ak nit loo cër boo mën a am ci yàlla Cheikh Ibra gis ci yow ne boo gisu sëñ Bamba doo dara moom loolu lay gis sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ko nettali nee na ma sëñ yëpp laata ma ko wax na ma Cheikh ma ne Fall mu ne ma kaay ma nettali la loolu doy war dafa am kilifa tukkaloo gu ma sa ñëw njaareem gane si Cheikh Ibra Fall nee na Cheikh Ibra woo sa baay sëñ Yaaram Mbay na ko dama dalal ma gan gi nee na sëñ Yaaram dalal ko nee na di waxtaanam ba mu yàgg nee na mu dellusiwaat fi Cheikh Ibra maam Cheikh ne ko te kilifa gi ab tukkulóora mais ab dongaam la àndal donga baa ngi ko sant yor ay bagaasam wali si maanaam saag beeg yëpp topp ci gannaaw kilifa gi biñ nuyoo Cheikh Ibra Fall ba noppi Cheikh Ibra woo sëñ Yaaram na ko dama dalal ko moo gan gi moo donga bi nee na mu dalal leen nee na di waxtaanam ba mu yàgg sëñ Yaaram nee na ma dellusi fi Cheikh Ibra nag maam Cheikh na ma Yaaram mu ne ko Fall mu ne ma ana gan ga ma ne ko dalal naa ko de mu ne xeexee doom Yaaram ma ne Fall mu ne ma kilifa googu dënd baa nga fees da lekk araf mooy boroom xam-xam la waaye ndongaam loolu ci gannaaw dee ko gën ma ne ko mu ne ma waaw ndax ndonga li mas naa gis sëñ Bamba te ma mosu koo gis nee na nes tuuti sëñ Yaar nee ma dellu ca gan nga mais maa ngi waxtaan ba yegg ci ne ko waaw ndax yow mas ngaa gis ku tedd ki mais kilifa gi ne ma jotuma koo gis de nee na ndonga la sóonu ci gannaaw na bëret na man de am naa taw feexe bi seen ko jolof mu waru fasal nee na sëñ na ma waaw seex koo xam ne gis ko te dana tax a gën sa morom kooku de xanaa sax boobu dee xel sam xel war naa dal ma ne ko waaw mu ne ma ne seen xel dal bu baax a baax a baax koo xam ne gis ko képp dana tax a gën sa morom Cheikh Ibrahima wax de kooku de xanaa saa boo ko dee liggéeyal sam xel war naa dal fii la Cheikh Ibrahima newoon moo tax lim am lépp mu am ko waaye kay léegi bu fekkee ne te mooy li wér mooy ndigal yi ko sëñ bi mas a jox yépp te lépp xam nañ ne ndigal yi ñuy jot la Cheikh Ibra daa jot képp lenn ndigal lee de mu ci sëñ bi liggéey yi lu mas a ñëw ci yoon wi sëñ bi ne dem leen ci Cheikh Ibra sëñ bi daana yegg ci buy xewlu dara ku baax ki xam nga moom xéwala moom daawul lekk lu bari waaye nag dana def lu tax nu xam ne yaa ngi dégg de maanaam comme daal mën a comprendre waaw dina tuuma rek waaw parce que sëñ moom waaw du nit waaye nag am na dimension boo ko fa tegee sax dootoo yéemooti da nga naan kon war naa mën a ne waaye day yëg li ñëpp di yëg ba pare te nekkut ak fokkut ak ñoom fuñ ne xam nga baax léegi nag loolee sax lam ca daan mosakus néew danaan nañ ma wëral lu ñore ca toolu Cheikh Ibrahima Fall
waaw sëñ ma jox sëñ Ahmad Sougou mu sëñ Jéeri Waraan nee na fekk na ko ba tey sëñ Tuubaa ne lañ ma wëral lu ñore ca tooli Cheikh Ibrahima Fall sëñ Góora Jéey mii nee na ma mujj sëñ Saliou ci njaareem lu mu masaan di jëfandikoo lu fa sëñ Modou Minta Fall indi rek la daan doon bu dee dugub ji fa sëñ Modou Minta nee na bu doon ganaar sax ganaar guñ ko toggal sax dana ne xool ganaar yi fi sëñ Modou Minta indi woon ba xam jeex na loola mooy Cheikh Ibrahima Fall lu may def la sëñ Tuubaa daa wax bu ci loolu Cheikh Ibrahima Fall nekk nañu ci boole ah kon Cheikh Ibrahima la sëñ bi daa waaje léppam moo tax nag lu jàpp na ne lépp moo ko waralul sëñ bi moo tax fi ne tàbbal sa liggéey ci biir liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall day li gën a gaaw ndax Cheikh Ibrahima kenn du ko audit jox sëñ bi fi ne neex na lool li muy neex boo ko jaaralee ci Cheikh Ibrahima Fall am bonus de kenn du audit mbiram di xaddan yeeg unu kal barax la Cheikh Maama ne Cheikh Ibrahima kenn du ko audit loo mu jaaree sëñ Tuubaa day yegg gis nga li ngay jox sëñ bi ñu koy calculer que lijjanti nan foo ko jëlee ak nan ñuy saytoo ko làqat lu jaar ci Cheikh Ibrahima bokku ci de Cheikh Ibrahima lu jaar ci moom sëñ bi jot ci. biñ demee Sénégal man ak moom dañoo ànd si sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda bis boobu général bu maam Cheikh Ibrahima Fall bi jiite daayira alalu maam Cheikh Ibrahima Fall yi 25 millions la indi biñ ko jébbalee sëñ bi ba pare sëñ bi yëkkatiwaat 10 000 francs daat koy jox ci sama kanam ne ko damaa bëgg ñu roy ma si léegi nag moom mii bu noppee day delluwaat Sénégal te bu delloo Sénégal day dem ci Cheikh Ibrahima Fall ndax ku nekk sëñ bi léegi nag maanaam li may sàkku comme maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam moom tayle na maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal sëriñ bi jaral na ko maanaam mu bañ a am njaboot maanaam ñun ñi dañuy wax naan bu doon badar dañuy dee baakoon jaam du ñibbi yenn saa yi ma dégg ndaw lu naan aka neexoon ma jamonoon teeg Sëriñ Fàllu wala Cheikh Modou Moustapha ba yanu sa weñi raay ba wala jamonoy carrière ba Cheikh Mouhamadou Mountakha nag dañu ko yombalal 10 000 francs rek la alalu maam Cheikh Ibrahima Fall yi 1 milliard lañ bëgg ay milliards lañ bëgg a yóbbul maam Cheikh Ahmadou Bamba jaarale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall 10 000 ñaata la sëñ bi ci euro de joxal ma ko sëñ bi mu teel ma ko may sàkku mbokkum taalibe mu nekk 15 euros mu mat ay millions wala ñaar wala ñett wala ñeent buy dem mu yóbbaaleel ñu ko joxal ñu ko Cheikh Ibrahima Fall maam nag liggéey Sëñ Tuubaa moom képp kuñ say woo te wuy si woo maam dangaa xamul njariñ la ndax sëñ bi moom balab teng si la boo ko dóoree day dellusiwaat si yow sëñ bi nag damaa bëgg millions yi mat bala ñu fay jóge man moom noonu laa mel sëñ Ibrahima sëñ Mamoun kon wax sama kii ngoog jërëjëf